ba Ngom nag jaajëfal leen kon bu baax itam taxawaay bi rawatina Sénégal yi nekk ca diaspora bi tax na mu ni nag fi mu nekk nii moom nag la muy def rek mooy gën a rek yëngatu ci wàllu politique bi ndax kii di Macky Sall du ko bàyyi benn yoon. ndax moo ko jàngal tey politique tey itam moo ko rek indi tey fii mu nekk tax na mu ni lu jëm nag ci li nga xam ni wax nañu ko ginnaaw kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati woon di wax ni bii mooy nag élection bu mujj loolee jàpp na ni sax mën na nekk ab crime maanaam wax ju rëy joo xam ni mën na taal dëkk waaye na xam ni moom nag Farba Ngom du daw du daay te itam day ànd ak Macky Sall ba lu mu am jël ndax moom la xam te moom itam. la gis ginnaaw sitting bi nga xam ni Farba Ngom ma ngi ko doon amal mu ñaawlu itam 20 ci garde corps yi nga xam ni jàpp nañ leen foofee ca Linguère ñeel kon rek événement boo fa amoon jëm itam ci jàpp yi nga xam ni jàpp nañu ko ñenn ñi ci wàllu politique Farba Ngom jàpp ni li ñu mel daal dañu ko war a xoolaat ndax pression bi nga xam ni teg nañu ko dañu ko war a dindi waaye moom nag day woy mu ni ba tey di ànd ak Macky Sall day woy itam di ànd rek ci politique bi na mu ko waree def te noonee la koy defee.